jaajëf beñ bi laay wane beñ bi may déggee beñ dugub bi waaw beñ bi laay wane quoi mais yaa tey du ma wax jàmm de xam dem toog fële yaa maa ngi defal tey du ma wax jàmm bàjjen père ak bëgg Ablaye Wade sama père ngi ak bëgg Ablaye Wade barke sëñ Bamba mais père non combat bi moom jeex na ñu jëm te fu ne moom politique bi commencé waat na sama gars yi bëggee naa leen de non tey moom tey sama gars yi damay wax si mooy Sonko mooy leeral quoi nee leen Sonko da leeral xaalis bi waaw tey lépp dina leer sama gars yi waaw mooy ñetti avocat wu kii rek saa waay Youssou Ndour ma jabal si xirim léegi fi may démarrer mooy Youssou Ndour waaw parce que ba nekkee booy am na Youssou Ndour waaye bu mooyoon muy ban bu mu naan yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen yow boo naago danga naan kii su ma bàyyee damay torox yàlla mi la sàkk mën laa defal bàyyi la jooju waaye di la seetaan mu way boobu noonu quoi mais en entendre parler et mistake bu def naa nice en entendre parler day mel ni Youssou Ndour way boobu moom gëmu ko quoi parce que bu gëmoon loolu noonu pour man du fi nekk di topp Macky Sall Saint-Ville di ko topp di ko woyal di ko lépp pour lan pour bañ a fay impôt kon yow gëmoon na yàlla moom mooy sa wërsëg da nga gëm ne da nga jaarale si keneen mais gëmoo yow da nga naagu pour bañ a fay impôt da ngeen di yàq kiiwu Sénégalais yi maanaam 4 yeneen millions de Sénégalais yi da nga leen sacrifier parce que bëggoo fay impôt RFM TFM King FM and so on ñu yooyu noonu quoi pour loolu penser à l'intérêt du pays sénégalais du Sénégal xaaral na Sénégal quoi mais boo bañee fay impôt fu mu ne nga dem di fa woy yaa woon way boobu noonu donc yow du nga ko war a jëfee quoi yàlla day jël sa wërsëg di ko jaarale keneen sa bos bu ko jaarale si Macky Sall sax te loolu da nga war a fier yaa woyoon loolu nga war ko dundee mais topp Macky Sall fu ne ñu la fay yóbbu ne pour bañ a fay impôt sa GFM enterprise dox sénégalais yi du jógal si loolu men mooy ñaar mooy Cheikh Yérim Seck moom nee na Sonko na leeral moom it Cheikh Yérim journaliste bu nekk milliardaire fu ñu ko gis man naa def investigation dem journal fekk ndax journaliste boo defee journaliste ndax bind bi da ngay nekk milliardaire quoi man loolu laay laaj quoi journaliste milliardaire ba pare yow tu es la grande tu es la plus grande preuve que ne yow tu es la plus grande preuve que ne la justice sénégalaise n'est pas indépendante yow nga def viol nga def viol tëdd kaso même pas 1 an ñu lijjanti la gracier la juger la génn la boo ko yow si tête du côté du peuple da nga wax ne non man bu ma journaliste la bu ma demee kaso la ma fa gis non du ma génn parce que y a des boy ñu fay dund des conditions inhumaines ñu tëj leen fa ay 7 ans kenn jugé wu leen si ay xeex yu ñàkk a fayda ñi ay nawetaan mu leen fa dugal ñi ay sàcc bëy man ma ñëw même pas 1 an ñu dugal ma gracier ma est-ce que la justice est indépendante bon journaliste foofu nga doon waxee wax si conditions inhumaines yi booy dund ci kaso yi foofu la doon xaar tu vois mais nga ñëw fii def sa viol boo xam ne tey avec des preuves Saint-Ville nga ñëw bi nga laalee xale bi booy concierge bi dafa tiit ba yëg fekk sa kaw laaj la nga non elle c'est juste xaw ma la créé say fii ñu gracier la bàyyi ay milliers de Sénégalais yu pourrir si jeel bi yow nga doon wax loolu noonu wax lu tax ñu lay jugé yow te bàyyi ay dossiers yow ñu nekk des dossiers pendant Saint-Ville amoo dara lay fay na leeral journaliste fu mu mën a jël ay milliards un journaliste les journalistes sont les plus mal payés loolu waral corruption bi dina leen laal bi yàqal ma di defal ma di comme ni ñu def ay Madiambal Diagne moom nee na moom kii mu tudd sax Sonko dina leeral tey yéen ñu bëgg leeral quotidien yow jël nga sa journal tuddee quotidien xam nga boo tuddee sa journal quotidien da nga waroon def benn affaire muy lan tu devais relater le quotidien des Sénégalais muy lan wane ne Sénégalais nit ñi lii comme des mendiants fu ne lañ lay koj di la ñaan parce que Sénégal moo toj ñaam xaalis seen kër yi dañ koy assiégé jabaru Pape Diop a ngi fi la xëy daxa mendiants yi parce que nga dem ba doom vie intime doo ko amate parce que ñi ñàkk ni ñëw assiégé la yooyu nga waroon wax maanaam concours yi ñuy truqué wax ñi nekk ci nguur gi démb ay Souleymane Jules Diop ak ay ñeneen ñoo xam ne dañu doon ay Abdoulatif Coulibaly ñu doon kaasal nguur gi démb tey ñu lok Saint-Ville teewatuñu akon bi loolu nga waroon dénoncé waxaat tey jii si pétrole affaire pétrole bi Saint-Ville nga wax ci tant de choses yow quotidien yoo xam ne da nga ci waroon wax lu bëri le quotidien des Sénégalais lépp nga ci waroon wax ñàkk ndox mi ñàkk courant bi électrification bi nekk ci monde rural situé le yow sa journal mooy le quotidien tu devrais refléter le quotidien des Sénégalais mais tu le fais pas naan Sonko 94 milliards kadol yeneen nii Sonko bu ko neexoon tey jii moom bu ko alal neexoon dëgg day toog nekk inspecteur nekk impôt di jaay ay terrain di sàcc comme ni moo la mi doon def jaay ay terrain am ay terrain un peu partout dans le Sénégal dugg si ay litiges am xaalis bu kon xaalis rek ko ñor mais mu jël xaalisam 3 millions assemblée joxe ko renoncer à son poste il a été digne bokku leen sax mu leen gën a nekk gor mu leen gën a fier bu doon xaalis da koy intéressé day toog nekk inspecteur des impôts dugg si ay litiges jaay suufu Dakar yi am ay affaire nekk ay milliardaires il n'a pas besoin de faire la politique mais il est plus véridique il est du côté du peuple yéen a war a leeral yéen ay suñu wax naan ay yàlla day jaarale sa wërsëg yow xanaa sa wërsëg yow gëmoon ne yàlla moo ko yor